waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom benn muy numéro 376 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam xam ngeen ne ñoo ngi woon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee woon ci di démb ñu nekkoon ci ñaan yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ci ki nga xam ne dafa am ay bor yu ko jaaxal nga xam ne bu ko dee ñaan bor yooyu borom bi tabaraka wa taala daf ko ciy dimbali démb ñu jàngoon bi ci njëkk muy allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaak tey ñu jàngaat ci beneen ñaan boo xam ne moom it xadis bu wér la ñaan bu joo boobu Anas ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko solo mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu ne ko ala uallimuka du'aan tad'u bihi law kaana alayka mislu jabali uhudin daynan la addaahu allahu ank mu ne ko xanaa duma la jàngal ñaan goo xam ne danga koy ñaan bu fekkoon ne lu toll ne ci montagne Uhud moom nga yore ci bor yàlla dana la ko fayal loolu mooy kon lu bor ba bari parce que montagne Uhud yor bor bu toll noonu moom yombul montagne Uhud doj gu mag la loo xam ne guddi na ay kilomètres ci boo ci doon daw di ko wër ci oto ay kilomètres yu bari la te it dafay njool ci kaw lool daanaka ca montagne yi ëpp ca Madinatul Munawwara ca la bokk côté gauche ba yëpp daanaka maanaam shimalul Madina montagne boobu moo fa nekk montagne bi toll na ne dëkk bu mag mu ne ko xanaa duma la jàngal ñaan goo xam ne bu fekkoon ne am nga lu toll ne montagne Uhud ci ab bor
yàlla dana la ko fayal. qul ya Muaz, waxal yow Muaz, allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. rahmanud dunya wal akhirati wa rahimuhuma tu'tihima man tasha wa tamna'u minhuma man tasha irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwaak. ñaan gi xaw naa gudd tuuti waaye nañ ko baamu doonte ñaari yoon. allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. rahmanud dunya wal akhirati wa rahimuhuma tu'tihima man tasha wa tamna'u minhuma man tasha irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwaak. waxaat ko beneen yoon. allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. rahmanud dunya wal akhirah wa rahimuhuma tu'tihima man tasha wa tamna'u minhuma man tasha irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwaak. lan la ñaan gi firi? allahumma yow borom bi, malikal mulk yow de yaa moom nguur, tu'til mulka man tasha yaay jox nguur ku la soob, mooy yow yaay fal ku la soob. tay nga jox kii mu doon buur ak fal yaa ko yor. wa tanzi'ul mulka mimman tasha yow yaay dindi nguur ci ku la soob. masalan président yi nii di am ci réew yi amu ci benn président boo xam ne mën naa doon président lu dul ne borom bi tabaraka wa taala rek ko fal. moom mooy dogal te fa muy dogal ne jiw moo koy doon mu doon ko. ku fa war a jóge it nekkul ne kenn moo la fay jële ku dul borom bi tabaraka wa taala. ku sa yàlla lam dogal ci yow jeexagul kenn mënu la faa jële. kon borom bi mooy fal mooy folli. wa tu'izzu man tasha moom mooy teral ku ko soob, mooy koy teral di ko teddal, mooy def ku ko soob mu doon ku tedd. wa tudhillu man tasha moom mooy toroxal ku ko soob. bi yadikal xayr yow day yow borom bi ci sa loxo la aw yiw nekk, maanaam lépp lu yiw yaa ko yor. innaka ala kulli shay'in qadir yow yaay ki nga xam ne yaay ki man lépp, borom bi tëliwul dara. rahmanud dunya yow borom bi yaay ki yërëme, yërmande adduna ji, lépp lu fi nekk ci yërmande ci sa yërmande la bàyyi ko. wal axira niki noonu yërmande alaxira yow yaay ci adduna yaay arrahman, niki noonu ci alaxira moom yaay ki yërëme ci adduna di ki yërëme ci alaxira. wa rahimuhuma rahim nag fuñ ko waxee moom mooy yërmande ja nga xam ne ma ngi ko jagleel ña gëm yàlla, moo xam ci adduna moo xam ci alaxira. rahman gi moom ñëpp ci laal, waaye rahim gi moom ñi gëm ñoo koy moom. tu'tihima man tasha ñaari yërmande yooyu wala bokk adduna ak alaxira moomu yaa ciy jox ko ci soob ku la soob. wa tamna'u minhuma man tasha yaa cay xañit ku la soob. kon ku la soob nga xañ ko ci sa yërmande
ku la soobit nga jox ko ci sa yërmaane adduna ak alaxira moom it ku la soob nga jox ko ci ku la soobit nga xañ ko ci yàlla day jox nit adduna mu am adduna lool yi fii nit di am ci wërsëg xeeti wërsëg yu wuute yi xam-xam alal wér-gi-yaram yeneen yëpp mu jox ko ci la ko ci soob alaxira it wërsëg ya fa nit mën a am yëpp yàlla tànnub jaamam jox ko ci la ko soob waaye bu neexee borom bi it mu tànnub jaamam xañ ko ci lu ko soob ci wërsëg yooyu mu ne ko irham nii yow borom bi maa ngi lay ñaan nga yërëm ma rahmatan yërmaane joo xam ne tughnini biha an rahmati man siwaak maa ngi lay ñaan nga yërmaande joo xam ne dang ma ci woomal maa ba duma ci aajowoo keneen di ma ci yërëm maanaam yow borom bi nga yërëm joo xam ne dana tax ba keneen du taxaw di ma yërëmati loolu mooy duma aajowoo kenn damay doon koo xam ne ku am wërsëg laay doon ñaan googu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal Muaz ne ko bu fekkoon ne dafa am bor bu toll ne Uhud bu ko dee ñaan borom tabaraka wa taala dana ko fayal ci bépp xadis boo xam ne jàng nañ ko fi ci ñaan yii fekk nañ gëstu nañ ko ba xam ne xadis bu wér la ndax ñun xadis yu wérul yi duñ ko jàngale dañuy bañ borom bi tabaraka wa taala ëllëg mu ñuy topp ci ne ñu lu tax ñuy tas dara ci diine ji te wóor li wuñ ba xam ne wér na wala wérul te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diineem ji bëggul mukk kenn di ci réeral jaami yàlla yi kon lu ci waay wax daa war a fekk mu doon lu ko leer naa ñi moo tax bu ñuy jàngale dañuy def temps bu bare ci gëstuwaat la ñuy jàngale xool xadiis yi ndax wér na wala wérul dem topp ko loolu lépp lañ ci jublu mooy la ñuy jàngale fekk gëstu nañ ko ba xam ne lii la yàlla wax lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ndax bu ëllëgee duñ am responsabilité ci kanam yàlla ci ñu ñuy laaj lu tax ngeen réeral jaam yàlla yi wala lu tax ngeen wax leen naan leen lii la yonent bi waxoon te fekk loola yonent bi waxu ko wala yu mel noona loolu tax suñu jàngale dañ ko bëgg a yamale ci xadis yu wér yi ya wérul moom lañuy jàngale lu mu dëppoog lañ bëgg a wax waaye comme que xadis bu wérul foofu lañ koy bàyyi bu xadis bi wéree nag dañuy gëm ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax bu ko defee nag gëm googu ñu koy gëm moo dina yonent bi moom di waxee bànneex de yàlla moo ko seedeel ne wa ma yantiqu anil hawa waxewul bànneexam de jékki-jékki rek di wax de in huwa illa wahyun yuha ñu ne li ñuy wax nii ak waxyu la kuñ ko waxyu kon yàllaa koy waxyu mu daal di wax ne dañoo wàccee ci man alquran ak lu mel ne moom lu ànd ak moom lu mel ne moom mooy ci ak waxyu lu ànd ak moom loolu mooy sunna kon sunna mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moo yàllaa ko wax loo war koo gëm kon bu ne ñoo ñaan gi buñ ko dee ñaan suñuy bor yàlla dana ko fay kon nañ ko ñaan te gëm ni yàlla dana ko fay léegi nag yàlla nag boo ko dee ñaan doo ko yàkkamti doo ne ko fat force fay comme ñaan naa ko benn ñaar yooyu rek da ngaa war a wàccee sa ak fay ndax moom moo xam kañ la ko war a wàccee waaye yow ñaanal rek te gëm li ngay gëm te dem sa yoon ñaan gi moom boo xasee am rek yow def nga li nga war a def léegi nag la ci des nga bàyyi ko borom bi tabaraka wa taala ndax moom mooy wuyu kañ lay wuyu nag yow kooku moom bu mu la itteel li am solo mooy bul dagg ñaan gi dee ko def rek allahumma malikal mulk waaye nag yu mel nii ñaan gi balaa ko nit ki def na fekk li ci nekk mu gëm ko ba pare mooy wéetal yàlla gëm ne yàlla moo yore nguur moo koy joxe yàlla moo yore nguur moo koy joxe mooy fal mooy folli lu ci waay am moo xam nguur gu mag moo xam gu ndaw te yàlla la bàyyi ko gëm ne yàlla mooy teddale mooy suufeele loolu noonu mooy kon nit ki balaa muy ñaan pour ñaan gi jariñ ko na wéetal yàlla ba pare way laa dana wax lu mu gëmul waaye bu fekkee ne dañ wéetal yàlla gëm ne yàlla moo yore mbir yi moo koy def amul keneen ku koy def ku dul borom bi tabaraka wa taala boobaa nag mën naa tàllal ay loxoom di ñaan yàlla waaye fii ñu ngi jàpp ne am na leneen lu ko yor na dem ca loola ñaan ko te loola mooy bokkaale yàlla boo koy ñaan da nga koy wóolu doy loo ko gëm ni li nga yorit moom dong moo la ko mën a jox amul keneen ku la ko mën a jox fii yaa ngi jàpp ne am na keneen ku ko yor ku dul moom borom tabaraka wa taala bàyyi ba nga bàyyi ko fi moom borom dem ñaan ko loola ndax du moom boobaa doyal na ci say mbir
parce que loolu mooy bokkaale ak borom bi waaye bis boo demee ba gëm na ne lii yàlla dong ko yor moom dong ko mën a joxe booba nag bay boo nga sukk moom ñaan ko moom dong te boo koy ñaan boo ci boole kenn loolu mooy wéetal yàlla différence wéetal yàlla ak bokkaale mooy kii daa gëm ne yàlla ak diw ñoo ko yor mbaa mu diw ne diw dong ko yor wéetal yàlla nag mooy kii daa gëm ne yàlla dong ko yor amul keneen ku ko yor bu ko defee bu koy ñaan yàlla yi du ci boole kenn yàlla kese la koy ñaan loolu doo ngay seen différence amul leneen kon ñaan gu jara mokkal la allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir rahmanud dunya wal akhirah wa rahimuhuma tu'tihima man tasha wa tamna'u minhuma man tasha irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwaak kon fii la ñuy yamane ko tey insha allah buñ ñëwaatee it daal di continuer ci ñaan yooyu nga xam ne ku yore bor wala nga am njàqare wala ay jafe-jafe yu la jaaxal lool boo ko ca dee ñaan insha allah borom bi tabaraka wa taala dana ko dindi daal di la ci wuutalal mbégte loolu buñ ñëwaatee danañ ci jàng xadis bu ci am solo ci bind bi ci topp subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk شتوبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا لك شتوبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فرجا